أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نونغي فاسييني تامبالي بانداب ñaarel bi ci xatum témèr ak ñaar mom sunu sëriñ bi ñoom te musula am ci mom mukk bañu diko ci ay beul xamul yit lu di po ak ciaxaan yalla dal di koy japp ndalal wattu mu dal di wattu alquran ci bamuy ndaw ci wetuk bayam bu tedd ba mu dal di tambulu ci xamlu xam-xam ba ci mom ndax mom ci nanu ko waxe won mi ngi bok ci gën ja maggi borom xam-xam ya boole xam-xam yépp bokku yit ci jangale kat ya nga xamne ño ko wé ci am jangale ñi nga xamne seen jotaay dana boole ña dajal ci njang ak ñay doora tambali ñu yam kep ba mu ko defé nak sunu sëriñ at yu neew weyul ci mom rek ludul mu raw ci fann yépp te jitu ci yit mbolem ña doon sakku fann yu bari mu boole ko dogom gu tar gi mu dogu won ci la koy jariñ ci mbirum diineem ak xam-xamam ak yuqamtiku gi mu yuqamtiku jëm ci xam-xamu gaayu baax ya soobu yut seenu yoon ca teggin ya ak dëdduga te moom nag ci diir bii dafa am yaari mbir yu dëgër yu koy xëccoo genn ga moo di warteefu topp baayam ba te moom baayam jamono booba ab jataayam moo di dajekaayu kuréel ya yépp ca ñay xamlu ak ulamaaw ya ak wóor yu mag ya ak yu ndaw ya ngir wéetoo gi mu wéetoo ca woowee waxtu yaari melo yi di jàngale di àtte itam mbirum ñaareel ma moo di mbirum ak ñoddiku ak bëgg dogu ci boromam mu koyama ci sori bindeef yi ak seeni coow waaye yàggul dara rek ak njàmbaaram daldi not ci xare bu tar bii mu daldi xereñe ak lijjanteem ci boole ñaari bir yu bokkul yi daldi leen di naf ci buumug yéene ju sell ngir yàlla ma di borom bindeef yi ngir taxoog ndigalam ak daw ay tereem ci attelok sharia muñu labal mi ak worliko aqiqa muñu leral mi mujju nak lepp di ngir yalla rek ak ci yalla rek ak jëm ci yalla rek taxawna ci li ñu ko sant ci topuk bayam te def ko banex def ko yit mudi jaarway bu yiw te di jotliko way gu antu ci am ngeureumal boromam mu tedd mi ta mag ak am ciofelam gamu aj ci top yonentab yalla ba sallallahu alaihi wasallam ndax top way jur sunu borom fonk nako ba lekkale ko warteef wa nga xamne modi wa jëk nga xamne mom rek motax mu bind nit ki te modi jaamu yalla mu wax sunu borom mu tedd mi ta mag te waxam ja modi deug mu ne waqada rabbuka ala ta'budu ila iyyahu wa bil walidayni ihsanan ba def na ci topuk bayam lo xamne gawar ya di tukki danañu ko di waxtaane ngiruk siiwam te lameñ yi yépp ñi ngi koy nettali fu ñu man di tollu ci jamono te bayam bii nag doonoon nag ko bëgg lool di ko sopp yit ba bëggula tàqalikook moom wenn waxtu ngir matuk mbañum rusam akuk jàmbaaram ak diineem akuk sàmmoom ak wéru xam-xamam akuk yaatoom ak taxawaay bu rafet bi mu koy taxawal ci ay maslaam rawantina nag te mu jot ci moom yiwu àdduna ak àllaaxira te yàlla rek moo xam ni njortam liy dëggoo noo ngi toll ci xatum téeméer ak juróom ñaar moom daal ci njortam lii moo di aji ñeenteel ñett ña nga xam ne ibnu mas'udin radiyallahu anhu wax na ci seen àq ne nit ñi daal ña ca gën a dëggu njort ci yàlla al-Asis ma doon buurub misra ba muy wax soxnaam ci yusufa naan ko teralal ak nekkam xëy na dana nu jariñ wala nu jàpp ko mu di sun doom ak soxna firawna ca jamono ba muy wax firawna ca moosa naa ko xurrata aynin lii walaka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nataqisahu waladan ak sayidina abu bakrin ba mu wotalee omar ca xilaafa ga te wax ci moom ne fal naa ko ci yéen bu fekkee taxaw na ci yéen te maandu lool moo di sama njort ci moom déggal lii moom sunu sëriñ nag dañul di wéy ci yoonam wu jub wii ànd ak baayam ba te ànd ak loolu kat booba féetale na ko la ëpp ca waxtuy jàngale ya ak a bind karney atte ya ak a delloo tonti leetar ya ci biir jàngaleem jii nag ak mbindam mu daa bind ak yenn jottalikoom yi mu daan way ak dénkaane yi mu daan bind ci yii nag la feeñe ci neeri jénéeri way jolli leer gu màgg gu nëbbu ci jëmm ju màgg daraja ji ni aw sawara di nëbboo ci biir doju béy gët ya nag daldi tàmbali di ko xoolaat xool bu yees bu bokkul ak xoolam yu jëkk ya xol ya itam tàmbali di wëlbatiku jëm ci moom bakkan ya itam di womatu wuti ko dong ya itam di sotti ko ci kawam ci seen coobarey bopp gannaaw boo xamee ne baayam moo leen daa booleek moom buur yu mag yi ak buur yu ndaw yi
ñi nga xam ne baayam lañu defoon mu di këleen di fegul te di seenub làquwaay it ñu tàmbali di ko sàkkoo xam te di sàkku ci moom it lii nekk ci baayam mu di li mu leen di defal ci ndimbal te moom du leen mën a muñal dara duñu mën a giseek moom it ci lu dul sëriñ bii di baayam daf ko koo digal su ko defee mu def ndigal la ci xëccookub xolam loolu nag doona na la gën a yéemu ci jamonoom daan nañu déeyante di wax ni mu wane ginnaaw buur yi ak ni mu leen baye ñenn ña naan xëy na dafa dof ñenn ña naan dafa yewwul li muy def kenn du ko ca topp waaye moom yàggul dara rek ñu gis ca moom ci kattan ak ci matuk sax ci jub loo xam ne wóorlikoon nañu ca ne waa ji kët dañu ko jox lu ñu joxul kenn te niki màndargay wilaaya feeñ na ci moom loolu nag tax nañu ragale ko noo xam ne ragale wuñu na sax baayam ragale wuñu na itam ulamaaw yi jamonoom ak li muy doon doon gone noo ngi toll ci xatum téeméeri fukk ak benn mas na maa nettali moom sëriñ bi benn yoon ne buur bi di sàmbalaw be mi nga xam ne neewoon naa moo di ko mujj ci buuri Kajoor mas naa dikk fa baayam benn bés te booba buur la mu toog ak moom baayam ca kaw lal ba ne baayam na ko wool moom sunu sëriñ bii di baayam daldi yónnee fi ci moom mu ñëw sëriñ bi di baayam ne ko sàmbalaw be mii dafa bëgg nga ànd ak moom dem ca këram ngir mu def la nga di ab sëriñam ni ma meloon ak nijaayam Lat Joor nee na ma ne ko waaw ba mu génn fi yow daldi dellu ca sama néeg ci jàngukaay ba ndax moom booba dafay jàngale nanu la ko waxe woon ba buur ba génnee nag mu romb ko ca kippaaruk néegam muy jàpp jekki ci ak ab der nee na ma lalal ko der ba ngir maslanteeg moom waaye buur ba ragal a toog ci der bii ma ko lalal nii daldi jekki ca suuf xoolal nag mii mbirum maanaa muy toog ak baayam ma di ab sëriñam bu am fiq te yewwu te ragal a toog ci lalam gii waaye tedd ngay ragal yàlla ak nguurug wilaaya nii lay mel sunu sëriñ nee na ma ba nga xamee ne waxaat na ma dem ànd ak moom naka ko sëriñ ba di bàyyi waxe woon ca néeg ba sunu sëriñ na ko mënuma daal dem bàyyi taalibe yi nga xam ne dañoo dikk ngir xam lu seen mbiri diine loolu daal jombale naa ko sama bopp nee na buur ba nag daal di nooy ne ko bu fekkee noonu la mbir ma demee kon lii aw naaru góor la wu lew domm may naa la ko nee na ma daldi koy nangu ngir maslaa rek ba mu dem te booba am na ñett ci jullit ñi ñu ànd ak moom kenn ku nekk di ko feyu barub téeméer nee na ma téye leen ñoom daldi digal ku ma jaayal naaru góor wa ñu jaay ko ci ñetti téeméer ma séddale leen ñetti téeméer ya ñu dellu tey sant te buur ba xamu ca dara ba tey jii seetal nag ci ji jëf ndax def na tawfiixal kenn ci lu mel ni moom ku dul koo xam ne dañu ko waajal ngir taxawe bindee fi ci saahir ak ci baatin naka yonent ya alayhimu salaatu wassalaam ak ña gën a jagoo ca ñañu jagleel ca wàlli yu ñu jigéñal ya koo xam ne kii maqaama mi moo di ab tàmbali kaayam ana fan lay yemi xanaa ci yàlla rek ak yonentam ba alayhi salaatu wassalaam ci lu dul kenn kuy dox ca diggante ba wala ndimbalal mbindeef te nag wa anna ila rabbikal muntaha lii nag te moom mësula dañ di góorgóorlu ak a farlu ci ñàkk a wuuteeg baayam bii mbaa muy temm ci mbir mu man di doon ak lu mu tuuti tuuti te boole ku wucca booleeg lépp loo xam ne rafet na fa kanamam ci daraja mbaa tedd nga mbaa alal mbaa tur wu rafet lépp mu soppi ko ci liggéeyal baayam bii ci jëmmi yàlla rek barkeel na te kowe mu daldi futtiku nag ngir sax ci jub gu mat sëkk ci jaamu yàlla ak dëddu ak sàkkoo xam yàlla ci taqoog julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallama ak ci tagg ko sax ca dàkk booleeg sàmm wanteeg xalaati baayam bu am fiqhu bii te yeewu mu nekk ca loola ba dogal ba dul ñàkk dikkal ko nag moom baayam ca kanam doomam ju baax jii te tedd te fekk na xolam sedd na ci moom xelamit dal na ci lépp loo xam ne wuutal na ko ca ma nga faatu nag bésub talaata di ñaar fukki fan ak juróom-ñenent ci weeru tam xarit ci atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñenent fukk ak juróom-ñeent fekk na mu am juróom benn fukki at ak benn ci dundam te yàllaa xam gannaaw ba mu ko dénkee mbooleem ay doomam ak ay biram ca gannaawam ca dëkkam boobee di Mbàkke Kajoor sëriñ bi daldi koy jullee ñu denc ko ca armeeli deqale nag ab dëkk la boo xam ne ña fa dëkk ñu baax lañu te yiw ca bu yàgg ba léegi yàlla na leen yàlla gërëm te yërëm ñépp noo ngi toll ci xëtum téeméer ak fukk ak juróom-ñaar ci gannaaw lii nag dafa daldi samp rek moom sunu sëriñ te wagasu jëm ca la taxoon ñu bind ko te jukkoole ko itam ci sax ci jub ak dëddu àdduna te ñoom ñaar nag ñoo dajale mboolem melo yiw yi ci def akuk dindi ndax mboolem melo yi ñu sant te xemmem leen te bëgg it ku leen di melawoo ñi ngi ci ron sax ci jub dëddu nag moom
moo boole mbooleem bàyyi ya nga xam ne bëgg nañu ku leen bàyyi te sori leen te moom sunu sëriñ radiyallahu anhu la ko tàmbalee ca njëlbéen ak ndawam ba ca mujj ak dundam lu wooteeku jub mos la jóge ci moom mos la sonne mukk it ci loo xam ne du lu koy jariñ ci ay wax ak ciy jëf te ngam mos la téyel mukk ab dërëm mbaa ab dinaar ci ku koy laaj mos la xool ñaari bëtam itam jëm ci rafeti àdduna akub taaram ab noppam itam mësula déglu gémmiñi nit ñi ci aw tagg mbaa aw xas ci jëmmi yàlla mu barkeel ma ta kowe ànd ak doye dig àdduna lool fa moom akuk mën a joxeem la gën a gànjaru ci àdduna te gën caa seer dafay mel ni waame yu ñuy boyal ak ni nit ñi jëm fee ci moom ak nañuy dajaloo fa moom ak ni ñu nangoo topp ay junjëm ni ko nit ñi di wut see daal jur gu mar lool te jëm fa ñuy naana sax du ñu ne mel nañuy dajaloo fa moom it ay yamb du ñu ne mel du ñu ne dajaloo fa seen sungum ya niir ya itam du ñu ne toppe ngelaw la leen di sàqil la am daal moom moo di ñoom ñooy raw yooyu yépp gën leen a bari gën leen a màgg te danañu la andil ci téere bii insha allahu loo xam ne dana faj saw mar ci taarub jukkoom ya ak aji noti ngëneelam ya ak aji jiituy jukkoom yu baax ya doonte nga xam ne dajale ga lépp jafe na te takku mboolem itam jomb na waaye nag lii ab tàmbali la boo xam ne dana la jox am misaal ci mbiram ci yoonu gàttal rek noo ngi toll ci xatum téeméer ak fukk ak juróom-ñeent nan delloog yow nag jëm ca takk lenn ci wax ja ca la ca def ci càllal ak njaalbeeni ak dundam ak xew-xewam ci loolu nag ngay xame ne bàyyam bii di Muhammad ibn Habiballahi faatu na te bàyyi ab dénkaaneem ci moom boole ko xel mu dal ak xol bu sedd ci lii mu gis ci xeluk doomam ji ak màggug ngëneelam ak yëkkatiku darajaam ak ni bindee fi di sotti koo ci kawam te moom ci lii lépp du gis boppam muy lu tekki dara ci wetu la yitteem yëkkatiku jëm ci daraja ja gën a màgg ak xilaafa ga gën a rëy ak donn ga gën a kawe ci maqaamam njaam nga gën a yëkkatiku ci jigéem ci yàlla jige ga gën a jige mu dal di gan ak boppam ci jihaad gu targa te defu ko nag ngirug yu xamtiku jëm ci maqaama ya waaye da ko def rek ci yenkawal gu jóge ci sunu borom mu kawe mi ak ci ndigalam ngir la nga xam ne xaroowan na ko ngir moom ca bu yàgg kon nag nga xam ne yittewoom gi muy yittewoo yu baax ya du dara lu dul ak jaamu rek ak taqook ndigal waaye bakkan mbaa bànneex mbaa seytaane mbaa adduna amu ca benn cër moom sunu sëriñ nag jële woon na ci baayam wirdu xaadir ndax moom baayam ak nijaayam ju mag dañuy wax Muhammad Buso ca waa wirdu woowu la ñu bokkoon bàyyiwul nag di ko jëfe te booba ab sukkandiku waayam moo di alquran ak hadis rek mu daldi def it itéem jëpp nag ci dajale ay téere ak yër leen ba tax na mu dajale ay téere yu bari ci fiq ak siira ak tasawuf dajee na it ak ñu bari ci gaa yu baax yi ci biir wër gu bari goo xam ne la ko ca xiiroon moo di gëstu téere ya ak seen gaa yu baax ya ak siyaare barab bi nit ñu yiw ña loolu nag tax na ba mu am ay téere yu bari ci yi amoon ci réewam mii di Sénégal ak ci yoo xam ne mosu fee am ak ci yi amoon ci suufus gànnaar ga nga xam ne wër na lu bari ci ay goxam ngir xemem téefam bii rek ci biir loolu nag ba tey dajee na ak mbooloo mu bari ci sëriñi tarixa yi te jëlee na sax ci lenn ci ñoom loolu nag moo di mbirum ña di wër aw yiw saa bu ñu gisee koo xam ne seen njort rafet na ci moom ñu sàkkoo jariñu ci moom loolu sunu borom def na ko ci moom ngir mbir mu namm ci moom ci mu nekk di dajeekaayu géej ya te di ka boole yiw yépp bokk na ci ñamu jële ci ñoom ñenn ci sëriña saasaliya jëfe na sëriñ wér di wii juróom-ñetti at ci lu mu nettali moom ci boppam topp mu teg ca jël wirdu tiijaan jële ko ci ca lenn ca sëriñ sañu ca jiital moom it jëfe na ko diir bu toll noonee mbaa mu ëpp ko dajale na ci biir yi nag bii nag lu bari ci taalifi sëriñi tarixa yi ak seeni ulamaawu naka taalifi kunti yi ak doomam ja ci tarixab xaadir ba nga xam ne neewoon nanu la moom moo di la mu jëkk a jël ca wirdi ya ak ca mboolem tasawuf bépp naka noonu it taalifi tariqab saazaliya ak ay dogam naka téere ibn Habbadin ak Saroqin ak ibn Ataillahi naka noonu ba tey téere tariqab tijaaniya ca ya ñuy wax jawahirul maani ak ramaahi ak aljaysh ak albuxya ca seeni wird ak ca tasawuf ba ca yudul yooye ca téere yu baax ya jóge ca ñoom ak ca ñu dul ñoom naka alyadaaliyu ak ibnu mattalin ak ña leen jiitu ci ña dajale woon tariqab tasawuf ca ñu jëkk ña naka borom alxóot
ak borom madaxal ak borom ihyaaw ak ñeneen ak ci yi ñu jële ci al junaydu ak sirriya ak mahrufin ak al bastami ñooña ay sëriñ lañu ak lañu jële ci gaayi téere ba ñuy wax risalatu ak al hulya yi yépp seet na leen seet gu ànd ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu ak yéene ju sell ba tax na la ko réeroon te mu di ko seet ba mu leen dajalee fekk na ko ci seen biir am na ca it aajoom jamu doon sàkku mu daldi cay dolli koo nag ak dogu jëm ci yàlla mu koyama akuk sori bindeef yi te mu tàmbali itam di su taxalu ci wéetaay ya ak a tàmmalu àll yu wéet ya ngir génn rekk ci lépp lu dul yàlla ak a tilim lu ba ca dayo ba gën a sori ba ca gëm yépp da koy woor guddeem gépp da koy taxaw di julli du tàyyi mukk ci tudd yàlla ak jàng alxuraan ci biir guddi yi ak ca peggi bëccëg ya mu di suba ak ngoon xemmem téefam benn la ak jubloom it genn la moo di ngërëmal yàlla mu kawe mi ak ngërëmal yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama ku ko bëgg lool di ku ñu xiir ci moom yonent alayhi salaatu wasalaam ci julli ci moom ak tagg ko amul ak wéet mukk ci diirub ak nekkam amul ak féex itam diirub ak amam la am daal dafa sax ci jaamu boroomam ci sunnas yonentam ba muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ak tagg ko ak julli ci moom ngir yàlla ma di borom bindeefi rek ci ñoddeeku gu tar gii jëm ci boroomam ak dogu gu sax gii nag la ko sunu borom daldi jagleel boppam subhanahu wa ta'ala tànnal ko yonentam bi itam alayhi salaatu wasalaam gannaaw boo xamee ne matal na mbooleem la nekk fa sëriñi tariixa yi ci ay sart te am na itam lañu am lépp ci ak jàng ak ndam ak lu ñu sart lu dul waaye gannaaw ba mu jàkkaarloo yàlla ma di aji kowe giseek moom te jeex ca moom takk te desit ca moom booleeg ak wëndeeloom ci xuri cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak temm ca dimbali ko ak yëkkati aw turam gannaaw yii nag tax na ba mbooleem sayaan yamu roote ak dex yamu naane ak la ñuy bari ndox ak la seeni duus di fees te loolu moo di sëriñ sa ak la nekkoon fa ñoom loolu lépp màndalul maram wu metti wii fajul it lëggug xundooñam ndax la gën a sori ci bëgg-bëggub la ëpp ca sëriñi tariixa yi ak wérde ya moo di wéral càllala ga ak matale sart ya ak bége ca doxu kilifa yi càllala ga ba muy àgg ca kenn ca sëriñ su màgg sa waaye du caagee ni ñuy aajawoo àgg ca ajukaay ba di cosaan mu di alxuraan ak hadis ci topp akuk jukkowoo akay sàkkoo xam bu wér sharia akay jàpp ca cati xaqiiqa ba nga xam ne moo nekk ca balluk mbootum nu bu wagg a jóge ci mbellum leer ga gën a rëy nga xam ne moo génn dëgg-dëggam moom yonent sallallahu alayhi wa sallama te moom sunu sëriñ nag naka nga ko xamee dañu ko bind mu doon nitug yàllay kese xamul yeneen garabug tawxiid ga sax na ca suufas xolam bu yiw boobee te set te nooy ci loo xam ne tànnug yàlla ca bu yàgg te niiri xam yàlla ak xam-xam akuk wóolu fu ñu toll ña ngay sotteeku ca suufas xolam bii te doon taw bu matale te jantub dëgg ba ak akuk jubal itam ma ngay boyal aw naajam di wa di dundal ci kaw garab gee di garabug tawxiid mu dal di ñor nag joxe meññet mu ñuy lekk ci waxtu wu nekk ci ndigalul boroomam ba nga xamee ne nag aada dafa daw ci tënk biir ya ca seeni sabab ca la jiitu ca xikam ba sunu borom mu kawe ma te dox jëm ci yàlla mu kawe mi itam doon loo xam ne soobu aw yoonam du ca mën a ñàkk ak roy ca ña nga xam ne ñoo jiitu woon ca yoon wa ngiruk roy ca yonentab yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ànd ak sayyidina jibril loolu mënut a ñàkk kon nag du mën a ñàkk ci kay soobu yoonu yàlla muy xeñtu jeexiti ñu baax ña ko ca jiitu woon doontele loolu sàkkuwul gën gu ñu ko gën itam ngir lanu jàpp ca la jiitu woon ca lanu waxoon ci royam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci jibril te teewul moo ko gën a màgg ba saxal nañu sax ne ka di ñoddeeku jëm ci yàlla ci aji jiituy cofeelam moom yàlla mu kawe mi du mën a ñàkk ci moom mu wàcc ba ca njaal beeni dëggub soobu ga lu dul waaye moom nag ca wàccam gi muy wàcc muy gën a gaaw aji soobu ja ca yéeg gi muy yéeg ndax moom ca leeru boromam lay jëfe ba tax na fa muy tàmbalee ci wàcc fa la aji soobu ja di yem ci yéeg kon nag nga xam ne jàpp ci sëriñ su tedd sa ak sàkku leen a xam ak topp seeni junj mënu la ñàkk ci loolu nag ngay gisee wattug yàlla mu kawe mi ci sunu sëriñ radiyallahu anhu ndax moom booleeg li muy kawe ab wàccukaay ci tawxiid mu di jukko ju ñu ko binde ak ne ab dëggoom saxe ci xam mu di jagle gu jóge ci yàlla taxul mu masa werante mukk ak koo xam ne borom xaal la ju wér te taxu koo gàttañ lu it ci jële ci ña doon ay kilifa yu mag ci ñoom
yeexamtaluwul itam ci topp seeni jeexit bàyyiwul dara itam ci wartee fi topp leen ak teral leen mu doon sababi yiw yoo xam ne dañu ko jagleel ngir mu mën a moom seeni ndono te am seeni maqaama te nag du yem fa ñu yemoon la am daal moo di ka nga xam ne moom moo ko sosoon te bu jëkk moo ko yéege jëme ko ci la nga xam ne moom la ko yellale mu di donn ga gën a màgg kattanug fii rek sunu borom nag dal di génn wépp wasila wu nekkoon seen diggante sànni ko ku dul sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallama sunu borom nag dal di koy noccee ci yeneen yudul moom wéetoog moom rek ci biir mbooleem tànneef yi te mu summi itam ci kawam loo xam ne xel mënu koo xam ci ko daayi leer ak barke dal di koy def it ku mu wóolu ci mbóot yépp ak yiw yépp mu doon ay ak yéege gu gaaw goo xam ne ku xam tawfiixi ab jaam bu yàlla namm ci moom aw yiw te waajal ko ngir mbir moo xam ne da koo namman ci moom bu yàgg ku xam loola du ko weddi te kenn ku nekk dañu koy yombalal la nga xam ne moo tax ñu bind ko te itam jële ci yonentub yàlla ba sax mbir la moo xam ne du lu ñu jombale ci àqi ku mel ni moom ndax tuxal nañu tuxal gu wér jële ci ñu bari ci mag ca ñu mag ña ne ñoom gis nañu ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu maanaam lu dul ci ay nelaw ku ñuy wax Shahraaniyu lim na ci ñoom aw mbooloo ca téeréem ba tudd Lawaqihul Anwaaril Qudsiyati ak ka ñuy wax Suyuutiyu moom it ca téeréem ba tudd Tanwiirul Halaki fi ruhyati nabi wal malaki taalif ngir di delloo ku àndul ci wax jooji ci addis boo xam ne dafa rot ci loolu bokk na ci addis ba wax ne man ra'aani fi nawmi fa sayaraani fi lyaxasati wala yatamassalu saytaanu biya fi saxiixayni mu ne koo xam ne gis na ma ci ay nelaw dana ma gis ci ak yewwu te saytaane du mën a melowoo sama melo loolu dikk na ci ñaari téere addis yu wér ya mu teg ca nag tudd wuuteeg ulamaa yi ak yoonu ñay taawil addis boobu gannaaw ñaari téere yu wér ya mu ne boroom xam-xam yi nee nañu ci firij baat bi mu wax ne dana ma gis yowmal xiyaam la ci jublu waaye jooja wax diingat nañu ko ñu ne kon benn njariñ du nekk ca jagleel gi mu jagleel ña ko gis ndax ñi bokk ci xeetam wi ñépp danañu ko gis yowmal xiyaam ku ko gisoon ak ku ko gisul am na ñu ne itam la mu ci jubli moo di ña ko gëm ca ba muy dund te gisaguñu ko woon ngiru ñàkk nekkam fa ñoom jamono ba ñu koy gëm mu tegaat ca ne am na nit ñu ne addis bii li muy tekk ci kaw rek lay tekki ku ko gis ci ay nelaw daal faw mu gis ko ci yeewoom ak ñaari bëti boppam am ñu ne ak ñaari bëti ab xolam yaari wax yi ibnul arabiyil xaadi nettali na leen ku ñu wax ibnu abi jamra wax na ci wax jamu doon wax ci addis ya nga xam ne daf koo tànne ca téere buxaari yu nee na addis bii daal dafay tegtale ne ku ko gis moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw faw mu gis ko ci yeewu mu teg ca nag tudd wuute gi ñu ca wuute ci ndax wax ji mi ngi ci mataleem gi jamono yépp wala jamono ba muy dund rek la ñu ci jublu ak itam ndax ñépp ñoo ca yem wala dafay yem rek ca ka nga xam ne yelloo na ci gis ko te di topp sunnaam mu teg ca nag weddi ka nga xam ne dafay wuute ak jagle ga ci ñenn ci lu dul leen luy jagleel lu jóge fa moom yonente alayhi salaatu wasalaam ba mu àgg ci wax ne tuddeef na ca ñu baax ña jiitu ak ñi fi des ba ci luy wéy ñoo xam ne gisoon nañu ko ci ay nelaw te gannaaw loolu ñu gis ko ci seenu yeewu te ñu laaj ko sax ay mbir yoo xam ne dañu ko jaaxle woon mu wax leen ak leeralam te mu yaxal leen itam anam ga nga xam ne ca la wuññi ko di nekk te mbir ma noonu la mujj mel mu tegaat te wax ne ku koy weddi benn muy dëggal karaamay wàlliyu mbaa mu di ko weddi bu bokkee ca ña koy weddi kon kooka kenn du gëstoog moom ndax moom weddi na loo xam ne sunna saxal na ko ci ay tegtal yu weex tall bu fekkee ku koy dëggal la nag kon lii dafa bokk ci karaama yooyee ndax wàlliyu dañu leen di won ci ay xar baax ay mbir yu bari ci ñaari xaalam yi ba féete kaw ak bi féete suuf kon nag du mën a dëggal xar baax yi ba noppi di weddeeti gis googee ibnu alhaaji nag moom wax na ca téeréem ba tudd almadaxal ne gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu daal buntu bu xat la te loolu daal néewaa nag ku mu am ci moom lu dul bu dafa nekk moom aji gis ja ci aw melo woo xam ne wu jafee am la ci jamono yii li am sax woowu melo amatul ci la gën a bari waaye nun nag duñu weddi day ku lii di ak gisam amee ci moom ci gaa yu mag yi wax naa ne loo xam ne ibnu alhaaji mi weddiwu ko ànd ak li ñu xam ci dëggam ci topp sunna
kon ku dul moom mën na ko bañ a weddi te toxalees na ci ñu bari ca waa jagle ga ne ñoom gis nañu ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu niki Cheikh Abdul Xaadir al Jili ak Abil Hasan Saasali ak Abil Abbas al Marsi ak Cheikh Abi Madiyan ak ñu bari ñeneen ñu dul ñoom naka loolu nekke ci téere bi ñuy wax Lawaqihul Anwaril Qudsiya ak Shahraniyu wax na ca ne bu fekkee baril nga julli ci yonentam yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam amaana nga àgg ci maqaamam jàkkaarloo ak moom yonent sallallahu alayhi wa sallam te loolu itam moo di yoonu Cheikh Nuruddin Assoni yi ak Cheikh Ahmad Sawawi ak Almansalani ak aw mbooloo ci sëriñ jamono ji kenn ci ñoom dafa bàyyiwul taqoog julli ci yonentam yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam te di ko baril ba mu mujj di ko set ci ay bàkkaar te mu mujj di dajeeg moom ci ak yew ci waxtu wu ko soobee ma ne nag man sëriñ Basiiru lii bokk na ci liy seere loolee ndax sunu sëriñ moo gën a bari ci nit ñi ak julli ci yonentam yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ak woy ko ak tagg ko ba mujj jeex ci moom faf benn yoon kon nag ci tawfiixi yàlla mu kowe mi ci lu dog faw yàlla dogalal ko yonenta ba sallallahu alayhi wa sallam muy jàpp ci loxoom niki ko sëriñ bu ñuy wax Sanusi yu waxe ne koo xam ne saxal na julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ko dogalal yonent ba sallallahu alayhi wa sallam te sunu sëriñ sax wax na loolu bu wér ci tontul ka ko laajoon ku di ab sëriñam mu ne ko moom daal ci yonentab yàlla lay jële ci lu dul aji digal juy dox ci diggante ba ngir bari lu mu ko liggéeyal ak taqoom ak julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam wax naa man sëriñ Basiiru ne la jëkk ca ak liggéeyal ko moom yonent alayhi salaam moo di taxawal sunnaam ci xeeti jigéen lu ya ci gannaaw farata ya bu jëkk ak bu mujj ak di ko tudd moom yonent ak di tuddi ngëneelam ci di ko tagg ak a way ak a julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam te moom sunu sëriñ radiyallahu anhu mësula génn mukk ci waxtu wu man di doon ci lefam mii di diggante yàlla ak yonentam ba alayhi salaatu wasalaam wéetal yàlla ak tagg ko ak jullee ko tagg yonent ba yàlla sallallahu alayhi wa sallam ni ki mu waxe loolu ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadin li samadi ne moom yàlla moo ma tegtal muhammad te muhammad itam moo ma wamat yóbbu ci yàlla te dafa séddale woon jamonoom ñaari xaaj genn wàllu at ma mu féetale ko ci julli ci yonent genn wàll gi ci des mu féetale ko ci tagg ko looloo tax mu wax ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta mahat tisaai ne julli ci moom juróom benni weer ak tagg ko juróom benni weer faw rek mu dikkal ko ànd ak roy ko nag moo di jaamu yàlla rek keneen du ca bokk te def ko ci topp ci sunna si yonentam yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama te lii nag moo di lañu gis ci dundam ak mbiram mépp te moo di lañu jàkkaarlool itam kon moom sunu sëriñ daal moo gën a yey ci moom képp ku jokk ci moom te moo gën a xejj it ci moom képp kuy fiir ci moom lii nag as lëf la ci tarbiyaam gu jëkk ga jiitu ak demam ca jasira ba ci biir géej ak ay wax ci xew-xewi géej ga ak jasira ya ak as lëf ci tukkib ñaareel ba mu demoon ca suufas naar ya ak na mu nekke woon ak ñoom ak ay këyit yu aju ci aw meloom moo ko taalibeem ak tarqiyaam gannaaw ba mu dellusee ci réew mi ba ko yàlla jagleele boppam radiyallahu anhu waxoon nanu ca la jiitu ne dundalaatoon na xam-xam yépp rawatina tasawuf ak it ne ku bari woon ak ittewoo téere yu wér ya la doonan ak giseeg gaa yu baax yi lu jiitu muy jële ci yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir soxlawoo gii mu soxlawoo yii nag la taalife lu bari ci téereem yi muy ci tasawuf ak lenn ci njaal benn tawxiid ak fiq te waxoon naa la ne nit ñi ci dundu baayam ba lañu tàmbali woon du sotti ko ci kawam gannaaw ba mu faatoo itam moom dañul di fa gën a dolliku ak siiw booleeg li muy daw nit ñi ak a dogu ci biir ak a dugg ci biir àll ya ngir bëgg leen a sori te moom booba amagul ñeent fukki at yu mat ci loolu la daldi sanc këram gi ca Mbàkke Bawal ma nga ca dikk tuxoo Mbàkke Kajoor ga di barabab baayam ba faatu woon te doon dëkkuwaayam bu mujj itam gannaaw ba mu amee Mbàkke Bawal ab diir nag nit ñi daldi miinaat foofa ñu fay dikk bari lool mu daldi sancaat weetukaayam bu dëkk ba di Daaru Salaam ca wetu dëkk bii du tudd di Mbàkke bindee fi daldi xat-xatloo jeeti foofa mu daldi sanc Tuubaa ci ab àll boo xam ne ndox amu fa mbéyit amu fa ca booba jamono kenn mënu caa dem itam ci lu dul coono bu metti deesu fa dëkk it ci lu dul dogoog nit ñi génn ci ñoom mu sanc ko atum 1700 at muy ñetti at gannaaw ba mu sancee Mbàkke Bawal ak ba mu sancee Daaru Salaam Tuubaa ak Daaru Salaam doonoon nañu ñaari dëkk yu mu bëgg lool
daan na wax ne la di sababas ñu gënal ma ci dëkk bu dul ñoom moo di sell gu sama yéene sell ci seenu sant ndax demuma fa ngir cosaan lu ma fa jiitu woon wari ay bayukaay itam yóbbuwuma fa mbaa seeti ab sàmmukaay sanc ga daal dara waral lu ko lu may jaamu yàlla rek moom rek ci ndigal lu jóge ci moom mu kawe mi akuk tànnam loolu nag moo di mbiram ci biir yépp da cay génne tànnuk boppam akuk lijjanteem bàyyi lépp ak boroomam waaye nag bu fekkee yàlla dafa bëgg ab jaamam te bindal ko ak cofeel ci asamaaw te defal ko itam ak nangu ci suuf faaw rek du mën a ñàkk nit ñi di jëkkante jëm ci moom doon tele dafa wutoon am pax mu dugg ci biir suuf mbaa mu wut ab raas bu mu yéeg ci asamaaw ba mu xamee nag ne lii mbir la mu yàlla dogal te amul fu mu mën a jaar ba génn ci mu daldi koy muñ gu rafet daldi tàmbali nag di leen jubale ca la nga xam ne ca la seenu yiw nekk ba yàlla dogal ñu bett ko ak mbir mu kawe te moo di tarbiya mu daldi jóg taxaw nag ak i diisam ci biir soxla yu bari yii daldi sóoboog ñoom yoonu tarbiya ga ak sóobu ga ci kenoy xam-xam bu wér ba ak diine ju jub ja ak njortal la dëggu la nga xam ne yonent ba alayhi salaatu wasalaam wax na ci ne na ngeen di moytu njortal jullit ndax moom ci leeru yàlla lay gisee ay taalibeem nag dañoo nekkoon di ñaari xaaj benn xaaj bi moo di ña nga xam ne dañuy dikk di siyaare si ngir sàkku jub ci ay laa biiréem ak i dénkaaneem akuk sàmm ak jàpp wala réwa te moo di jaayante ñooñi ñoom daf leen di jubale ci la nga xam ne ca la seenu texeeg alaxira ak adduna nekk te mu dëdduloo leen adduna itam te di leen toftaleel ay wér bi yu jóge ci alquran ak hadis mbaa ci lu banqaasoo ci ñoom ñaar mu di lu mu ballalu mbaa loo xam ne kenn ci sëriñ su màgg sa ko jiitu woon moo ko ballalu mbaa mu jox leen aw wérdi ci wérdi sëriñi tarixa yi wérdi ya nga xam ne am na seeni lijaasa jëlewoon ko ci seeni sëriñ sa daan tarbiya su ko defee mu daal di leen di jubale yee leen teg ca nag daal di leen di yawi ñu dellu ba ñuy mën a dellu si ci moom ngir wut seeti ndol leen ak a siyaare si nii la ñu daan def ñii ñoom la ëpp ci seen tarbiya wu ay wax lay doon